jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi goloy bay baabun di dunde dafa war a jeex ci Sénégal nag dafa bari ñoo xam ne dañoo gaaw a yërëm nit ndax sénégalais dafa yërëm nit ci loo xam ne du comprendre mbir mi ni mu demee. beneen bi dafa am xeetu manipulation yoo xam ne dafa bari ci Sénégal dama bëgg a wax tey bokk yi ci lu jëm ci wàllum fay impôt ndax fii ci Sénégal xam ngeen ne bari na entreprise yu mag a mag fii ci réew mi fay gañ war a fay impôt duñ ko fay impôt te loolu du dëgg du yoon. yéen a ngi dégg entreprise yu mag ñu leen di defal ay redressement fiscal fan yi passé lire naa benn journal Libération mu ne am na benn entreprise turque boo xam ne defal nañ ko redressement fiscal boo xam ne toll na ci ay 4 milliards. fii ci réew mi tamit bari na ay entreprise sénégalaises yoo xam ne bu ñu leen defalee redressement fiscal bu dee ay opposant lañ dañuy wax ne li ma nekk opposant moo tax ñu indil ma impôt bii su ko defee sénégalais yi bëgg leen a jàppale ci tappale yooyu ak ci caaxaan yooyu sénégalais yi yéen a war a yeewu ndax Sénégal boo gisee réew mi metti li ko tax a metti mooy ñu ëpp ci sénégalais yi dañoo desee comprendre tey bu ñu ne nañu woolu benn waay boo xam ne am na benn rapport bu ko épinglé sax buñ ko wooloo nga gis Sénégal yépp jóg naan de moom de day fayantoo moom de dañu ko bëgg jaay doole te sénégalais bi koy wax amaana bu añee du reer. mbokk yi Sénégal amul problème mu xaalis problème mu ay nit ñu jubadi ay nit ñu ñàkk bëgg réew mi loolu la Sénégal am te loolu dafa war a jeex ci réew mi. ak problème bu Sénégal am mooy problème mu société boo xam ne ñu ëpp ci askan bi ci émotion la ñuy dox ak ci ñàkk a xam ndax xam ngeen ne xaalisu réew mi bu ñu ko tegoon ci yoon séddale ko ni ñu ko war a séddalee Sénégalais yi jafe-jafe yii ñu am duñ ko am mais goloy bay baabul di dunde dafay am ñoo xam ne dañuy ubbi seen entreprise bépp entreprise buy liggéey war ngaa mën a fay impôt te doo si am benn jafe-jafe impôt xaajut bay metti xanaa jubadi bañ a fay impôt ngir foqale waaye bépp entreprise bu nekk ci réew mi ndax li ngay fay impôt day dépendre ci li ngay liggéey bépp entreprise boo xam ne yaa ngi liggéey di gañe ay marché war ngaa mën a fay impôt te doo si am benn jafe-jafe léegi nag déggoon ngeen président Macky Sall wax ne dafa baal organe de presse yi groupe de presse yi ay milliards baal leen ko loolu du solution war nañu gën a organiser organe de presse ndax organe de presse yi léegi presque ay businessman presque ñoo koy jiite. ñi nga xamante ni presse bi bu ñu leen bëggee jàppale presse bi ndax bëri na groupe de presse yu baree bari ñu fay liggéey amuñu ay contrat ci jafe-jafe yu metti ci la ñu nekk. état bi moo war a forcer organe de presse yi par force seen employés yi seen reporters yi am ay contrat mais reporters yu bari journalistes yu bëree amuñu ay contrat ñu si baree bari amuñu li nga xam ne tey mooy ay contrat loolu nag la muy jur mooy tumuranke gu journaliste yi tumuranke tax journaliste yi bu ñu demee ci conférence de presse yi di fa xaar per diem di fa xaar ay 5000 ak 10 000 ak 20 000 ba nga xam ne bari na journaliste yoo xam ne dañuy taamu si kan la ñuy dem pour interviewer ko ngir bu ñu dem mu jox leen paas ak ci ban conférence de presse la ñuy dem ndax ñiy organiser conférence de presse yi daf ci am ñoo xam ne
mooy ñi ëpp lu ñuy joxe per diem loolu presse bi journaliste yi xam nañ ko journaliste yi ñooñu foofu la ñu faral di njëkkalante ndax léeg-léeg da ngay nekk ci biir rédaction bi ngeen di def réunion rédaction nga gis benn journaliste na la am na benn organisation buy def conférence de presse ci benn hôtel nangam ak nangam fexe ba bëgg faa dem ngir lam fay am loolu nag lii tax journaliste yi di def loolu mooy problème ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund te loolu état bi moo leen si war a jàppale ne force ñi nga xam ne ñooy patron de presse yi dañu leen war a defaral li nga xam ne mooy ay contrat te bàyyi utiliser gi ñuy utiliser reporter yi ndax fii ngay gis journaliste bu nekk ci benn organe de presse liggéey fa presque 10 ans wala 15 ans boo ko fëggoon 100 000 francs mënu la koo génneel 100 000 francs mënu la ko génneel am na ñoo xam ne li ñu leen di fay buñ ci paasee ci weer bi lekk si furaas dali xëddeen mu jeex léegi nag sénégalais yi ñoo war a comprendre da ngay gis ko ubbi entreprise am di gagné ay milliards buñ la ko fayal impôt mu ne man kat li ma nekk opposant moo tax wala sama ligne éditoriale moo tax di manipuler askan bi di ko jàppale ci erreur déedéet warut demee noonu ñi war a fay impôt ñépp dañoo war a fay impôt te amul kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey looloo war a am ci réew mi te loolu mooy rupture maanaam amul yow homme d'affaires bii danga ànd ak nguur wala àndoo ak nguur comme ci man di doon ci réew mi dafa war a fay impôt maanaam xaalisu réew mi la nit warta am ay sentiment Sénégalais yi bàyyi leen di am ay sentiment ci diw dañ ko bëgg bu ndaxataal yow kay da nga war a la nga war a njëkk a gëstu mooy kii dafa moo nekk ci dëgg wala nekkul ci dëgg dafa war a fay impôt wala warut a fay impôt wala mu génn lay këyit na la fay naa wala nangam mais entreprise yu ndaw ndawaan yii ngeen di gis yu tuuti yii nga xamante ni sax gañuwuñ dara mais dañuy fay impôt mu néew ak mu bari mais ñi nga xam ne ñooy gañe ay milliards ñoom boo leen defalee redressement fiscal ñu yuuxu tàmbali naan fi mu ne nii man gis naa fi organe de presse fii ci Sénégal organe de presse fii organe de presse yi maanaam kuñ yóbbul redressement fiscal nga ne sama ligne éditoriale moo tax waaye Ousmane Sonko ak Diomaye ñi ñu dénk réew mi ñooñu maanaam dañoo xam lu jëm ci wàllum impôt xam lu jëm ci wàllum suuf wàllum foncier te ñoom ñooñu waxoon ak ay boroomi xam-xam man interview naa ay économistes yu bari ñu ne ma Sénégal ñu war a fay impôt ñëpp buñ ko fayee Sénégal yenn jafe-jafe yi du ko am yenn jafe-jafe yi ba pare tamit war nañoo taxaw si maanaam fexe ba loi bu sévère ci ñiy jël ay alal xaalis di ko bañ a yóbbu ci banque yi di ko denc loolu war nañ ci taxaw ak ñi nga xam ne dañuy jël xaalis di ko rawale ji bitim réew léegi daal sénégalais lambda bi laay waxal ndax dafa am sénégalais yoo xam ne ñoom ci rajo yi rek la ñuy déglu wala ci télé yi la ñuy seetaan ñu leen di manipuler ndax nag léeg-léeg dinaa leen comprendre ndax kenn ku nekk dafa am fu sa niveau d'information toll tey ñii ñu dénkoon réew mi sénégalais yi ñoo ne dañoo bëgg réew moo xam ne ci yorin wu sell ak ñi sàcc alalu réew mi nañ ko indiwaat waaye tey ñii àndoon ak Macky Sall ñu dénkoon leen réew mi kenn kuñ ci woolu rek nga dégg rajo yi ak complicité yenn journalistes yi Sonko ak Diomaye dañuy jaay doole dañuy fayantoo nangam Sénégal yi naan waa bàyyi leen fayantoo bi te liggéey nangam loolu Sénégal yi yeewu leen ci maanaam da ngay gis ñoo xam ne 2012 yoru ñoon xaalis ñu jekk-jekk yor fi ay milliards xam ngeen ne loolu liggéeyuñu ko fi loolu dañ ko war a leeral yow Sénégal yi bi nga xam ne yaa nekk ci àll bi nekk ci monde rural bi loolu sa alal la buñ la manipuler ay milliards kenn mënu ko fee liggéey nii ci laps de temps bii mënut a nekk loolu mënut a nekk mais comme ñoom dañoo yor ay milliards boo ci laalee kenn mën naa jël compal ay waxkat yooyu nekk di tararari bu ko defee Sénégal yi ñoom te mariirandoo yi naan waaw diwkat nangam dañ ko bëgg a jaay doole te alors que kooku ngay défendre naan dañ ko bëgg a jaay doole
lim yor ci alal ak li keneen yor ci alal te askan wi moom ko buñ ko tegoon ci yoon yow mi koy défendre te nekk si jafe-jafe doo am jafe-jafe yooyu mais xaalisu réew mi dafa demee genn wet mais réew bi nag da ngay def lu ne weng luubal alalu askan wi buñ la waxee nga jóg victimiser wu askan wi nga xam ne comprendre luñ daw fekk si la fii nii tey am na opposant yoo xam ne boo leen indilee redressement fiscal ñu ne moom kat problème bi ñu amoon moo tax wala nangam wala ligne éditoriale am Sénégal yi génn leen ci loolu. dafa am ñoo xam ne loolu dañ koy ay tappale ci la ñu nekk dafa am ñuy tappale ñoo xam ne dañuy attaquer nguur ngir bañ a fay ay impôt ndax wala boo liggéey si buñ leen laalee ñu ne moom kat li muy opposé moo tax ñu def ko lii wala moo tax ñu def ko laa. loolu sénégalais si war a yeewu gis ngeen benn jour nettali naa leen ko fii histoire Omar Ben Abdel Aziz. Omar Ben Abdel Aziz bi ñu ko dénkee nguur dafa ñëw di xeex mal gouvernance bi mu ñëwee di xeex mal gouvernance ñim fi fekkoon ñu luubal alalu réew mi ñépp dañ leen a teg ci yoon nangu alal ji nangu suuf si ñoo gënoon a radical Ousmane ak Sonko ak Diomaye téeméeri aller retour ci lu jëm ci wàllum bonne gouvernance képp koo xam ne maa ngi leen di ñaan képp koo xam ne maanaam Omar Ben Abdel Aziz ni mu doon xeexee wàllu mal gouvernance dañ ko waroon a jël sax jàngal ko suñu doom yi dugal ko ci système éducatif bi su ngeen ko gëstu woon ngeen xam ne ñooñu ak njub lañu woote woon waaye Sénégal malheureusement comme sénégalais yi dañoo neex a manipuler victimiser wu ci réew mi dafa yomb yow da nga yor sa entreprise di gagner ay milliards def chiffre d'affaires ay milliards buñ la ëndalee na la fayal impôt nga ne man kat li may opposé moo tax yow da ngay nekk si nguur luubal alalu réew mi léegi buñ la wooloo nga ne li may opposé moo tax sénégalais yi di la si fekk si di la si jàppale. nañ bàyyi loolu nañ génn ci loolu bàyyi leen di am ay émotion ci alalu réew mi ndax man dama nekk ab kaw-kaw di dem ci àll bi xam sénégalais yi ni ñu sonnee wallahi am na sénégalais yoo xam ne ordonnance su 5000 francs mënuñu ko jënd man damaa dem ci ay hôpitaux yu bari xam lan moo nekk ci hôpital yi sénégalais yi am na ñoo xam ne boo leen ci biir dañuy am ñoom dañuy tëral seen malade nga bindal leen ordonnance ñu sànniwaat ko médecin bi wala dem jënd benn garab wala na ko lii laa mën a jënd ndax loolu lépp nekk ci coono ak ay jafe-jafe moo tax kilifa yi dañoo war di dem ci hôpitaux yi di saytu di ak ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ di def lu baax ñi bëgg di dimbale askan wi bëgg jaamu yàlla dénk leen teraanga ju leew nañuy dem ci hôpitaux yi danañ fa fekk ñoo xam ne ñoo ngi tëdd ci lalu hôpital te amuñu lu ñu fajoo dafa bari ci Sénégal léegi tumuraanke googu li ko waral lépp mooy ay njiit yoo xam ne ñoo gën a dëng garabu yoo loolu ko waral tey boo demoon ci kaw gi am na ñoo xam ne ba Sénégal di Sénégal ba léegi musuñoo ubbi ab robinet ndox génn musuñoo ab contact sax musuñu ko gis ndax fañ dëkk amul courant fañ dëkk amul ndox amul ay yoon yu baax te loolu lépp alalu réew mi buñ ko tegoon fi ñu ko waroon a teg jafe-jafe yooyu ñooñu duñ ko dund mais li ma metti mooy ñii dund yi jafe-jafe ñoom lañ gën a mën a manipuler ñoom moom ñu bari des nañoo xam li nga xam ne moo xew am na sénégalais yoo xam ne ndax benn niveau bi boo fa tollee buñ lay wax yenn yi doo ko nangoo gëm doo ko mën a gëm am na sénégalais yoo xam ne xëy ndékki añ reer dañ see am ay jafe-jafe muy Dakar di Touba di Thiès di fépp ci Sénégal am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy gàddu seenu sewo wër ay xew buñ demee yóbbaale seen ñaari doom añ tibb indi pour reer ñu bari seen doom yi tëluñoo jàng ndax amuñu sax lu ñu leen jëndalee benn kaye lépp nag li ko waral boroom xam-xam yépp natt ko ne bu ñépp doon fay impôt luubal jeex corruption jeex ndax réewu Afrique yi li ko tàddeel mooy sàcc alalu askan wi ak bañ a fay impôt ak wàllum détournement kon te yeneen réew yi ñoom kafe wuñu ko am na réew yoo xam ne moom boo fa sàccee 1 million rek boo ko fa sàccee moom dee nga moom
say ati kaso moom dañ la koy konteel 1 million rek ndax dafa am loo xam ne ñàkk yërmande la te Sénégalais yi ñoo ko tey yéen da ngeen di dëkk ak nit ci koñ bi da ngeen di dëkk ak nit ci koñ bi ngeen xam ne kii yéen a doon ànd doon jàngi nekk ci koñ bi nangam mu nekk ministre wala papaam nekk ministre ngeen jekk-jekk gis ko mu nekk fi milliardaire ba pare ngeen di ko tàcc di ko bravo lu mu leen jox seen alal la mais xam ngeen ne alal jooju da koo luubal ndax dafay am nag ceeg ci goo xam ne sàcc guñ organisé la ndax état dafay am ñu nekk ci biir état di dox ay intermédiaire mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci port bi di lijjanti am ñoo xam ne bu ñu leen téyee day am ñoo xam ne ñoo ñëw def intervention ñu bàyyi leen ñu jox leen xaalis wala nangam am ñu démarché ci ay marché nangam ñoo xam ne liquide lañ leen di jox xaalis bu tax salte boobu. kon mbokk yi lii laa ne woon naa leen ko wax pour ngeen comprendre da ngeen a war a xam ne dafa am ñoo xam ne ni ñuy opposé dafa am luñ si jublu liñ si jublu mooy yor nañ entreprise te bëggu ñoo fay impôt te ñoom bu ñu leen laalee dañuy bëgg a taafantaloo naan li ma fi nekkal askan wi li may opposé moo tax génn leen ci loolu maanaam ñii fi nekk ñu dénk leen nguur gi sax kenn wërta maslaa ak ñoom ci lu jëm ci wàllum luubal alalu askan loolu kenn wuru ci am xarit wala dëkkandoo wala nangam loolu Sénégal rek moo si amul benn exigence bi yeneen réew yépp dañ see sévère ba nga xam ne maana détaali kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV